mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullah. bu dee mën nañ defaat lumière ci salle bi. yéene taxawal bés bi ak ndaje bi amoon ci it jubluwaay mooy gannaaw jàmbat yi bëri na ba léeg-léeg mu xawoon a jur sax lu niroog manifestation te ma jàppoon ni lu bari ñàkk waxtaan ak jokkoo gu néew moo ko waraloon itamit ñu jàpp ni bu dul dara sax war nañ mën a di daje di nemmeekonte di waxtaan d'abord ci li ñu boole muy réew mi d'abord ci li ñu boole muy réew mi di waxtaan it ci li nga xam ne ci biir réew mi moo ñu boole di jumtukaay bu am solo muy parti bi ñu bokk di Pastef waaye di waxtaan it ci li nga xam ne mooy yéeg-yéeg gu kenn ku nekk ci ñun ndax ay nit bu ñu bokkee jëmukaay war nañoo di yégoo di xamalante di jëriñante loolu taxoon gannaaw bi ma dalalee lenn ci ex-détenu yi ak victimes yi defe naa weer a gannaaw wala weer a genn wàll ci gannaaw ma ne leen woon dinañ taxawal benn bés boo xam ne dinañu daje bu yaatu waxtaan ma bëggoon nag ni ñu ko doxalee ba fi mu toll nii ndax permettre nañu kenn ku nekk composante bu nekk mu ñëw taxaw fii jël kàddu wax li ko métteeg li muy yéeg ak li mu bëgg ñu toog am dal ak tey déglu kenn ku ne wax ko ni mu ko bëggee ma jàpp ni sax am na ci ay xaabaabal yoo xam ne mun na ñàkk suñu diggante parce que it ànd il faut mu am nuñ ko tëralee te it ñun dañu war a am bu dee dañoo bokk lu ñu métti ñu daje war koo wax am na image bu ñu waroon sénégalais yi ndax kenn umpalewul ni fii dub kuréel waaye ay kuréel am na ci ndax fi ñu toog it xam nañu lu bari walla xam nañu lépp ba tax ba ñun ñii ñépp ndax bu ñu waxee victime dañuy fàtte ni même ñi ñuy tudd tey te ñu nekk ñu am responsabilité ñu ci bari ci victime yi lañu bokk ñu jàpp nag ni bu ñu dajee di waxtaan suñuy problème war nañ ko def ci anam goo xam ne kenn ku ne mun na wax li mu am ci yëg-yëg mais ñu def ko ci anam yoo xam ne on va pas se donner un spectacle
ba sénégalais yi di ñu jéppi jaru ko. li may wax ak yéen nag bu leen ko jàppee critique jàppee leen ko cofeel gu bari gi mu am ci yéen. ndax nit war nga fexe ba lii xew tey ak nuñ ko mën a tuddee ak nu munti mel ak lu mën a jur ci yow ci déception bu mu tax nga fàtte li xewoon démb te bañ a fàtte ni ëllëg leneen mun na xew. ndax ngeen may ma nopp rek te déglu ma parce que li ma wax dafa am solo ba ci kii nga xam ne tey moom la yàlla def mu nekk président de la République di Bassirou Diomaye Faye. xam nga li ma doon wax a ngi nii gis ngeen ñun patriote il faut ñu jàng ànd ak mesure parce que tey problème am na te kenn weddiwu ko man maa leen njëkk a wax ni problème am na maa ko njëkk a wax te am na loo xam ne foogewuñ ko woon nii te am na waaye nag bu ñu fàtte ni suñu diine daf ñu jàngal dara bul bëgg nit ba tax nga xaabaabal ci seede lu rafet waaye bul jéppi nit ba tax nga xaabaabal ci seede lu safaan wa ndax xamoo lu ëllëg di doon. dama wax ni ba ci président Bassirou Diomaye Faye mii tey am nañu ay wuute ci lenn ci doxalin waaye du tee ñu fàtte ni bi mbir mi di métti ba métti am na loo xam ne taxawee na ko am na risque yoo xam ne jël na ko te loolu du lu ñu mën a effacer. kon différent wu tey ak wuute tey dinañ ko gérer nañ ko war a gérer ndax fii nag ñi fi nekk ñépp xam nañ pourquoi ils se sont engagés te am nañ seen fulla bu doy man mii ñu fi tàccu bu ma jëloon yoon bu wuteeg li taxoon nit ñi jóg di ngeen taxaw ne ma ànduñu ci te duñ la topp. kon loolu nañ koy def kook fulla def kook njàmbarte def kook fayda waaye mun na bañ a egg fenn fi parce qu'on peut gagner on peut avoir nos victoires on va les avoir sans avoir besoin ñu egg ci fenn fi. moo tax nag ma bëggoon yéen ragalu leen ñu naw ngeen ñu jox ngeen ñu cër waaye ragalu leen ñu nu nit mënuñu leen ragal jox nañ leen cër naw nañ leen fonk nañ leen nii ngeen taxawee fii nag ku nekk def discours am noonu laa bëggee it mënul nekk à sens unique te wax bi mënuñu ko wax mu mel ni dañoo ñëw rek dëddu amul lenn lu ñu def jëmale ko ci mbir mi loolu amut moo taxoon dinaa njëkk a woo madame Maymouna Dièye ma bëgg
may leen ma rek ma daaneel balaa may mun a jëy